li ñu nar a daj en termes d'énergie de temps et d'argent war ko mobiliser pour dem rek ne serait-ce que seppi néew yi ci biir géej gi li ñu nar a daj nar ko perdre ci temps pour mobiliser le convoi au président pour mu dem jaale ji ak ñeneen li ñu nar a daj en termes de temps sénégalais yi toog ci pendant une semaine pendant 2 semaines di ci ngawti parce que ñii des nañ ci géej gi wallahi Achim loolu yëpp buñ ko dajee balaa ñaari gaal yii di départ ci gàmmu gi ñu jàppale. salaamaaleykum Sénégal am ngeen 2007 am ngeen wallahi Achim merci beaucoup. Ça devient de plus en plus précis ndax je pense que yi drame bi amee Mbour ba léegi nit yaa ngi envoyé message di commentaire partout que ne am na ñaari gaal yu war a départ Bargny géej am na ñaari gaal yu war a départ Bargny géej le 25 octobre 2023 la seen gaal teer fële ca Espagne gaal goo xam ne ay mool képp ñoo ci nekkoon Bargny la déparé woon ki nga xam ne si moo ñu woo insisté ci di mool nekk ca Espagne wax nañu ne période bi ñu doon dem ñoom nga xam ne yamul ak période bii nga xam ne ci orage lañ nekk taw yi bari na ngelaw bi bari na et cetera lu ñu dajul ci yoon bi amul 9 jours lañ daw diggante Sénégal ak Espagne nga xam ne bi ñu teeree ci ñoom bëri na ci ñoo xam ne si peut-être sax am nañu problème ba léegi mais ce qui est sûr mooy que ne li mu insister ci lii mu joxe comme information et il n'est pas le seul minimum 3 personnes jox nañ ñu l'information à savoir que ne fii ci Bargny géej am na ñaari gaal yi war a départ ci fan yu néew et là le gars ki nga xam ne moo nekk Espagne il est allé beaucoup plus loin nee na gaal yi ñu ngi koy tëgg depuis plus de 1 mois te nag c'est stratégique parce que lii di gaal nga bëgg cee duy ñaar ba mu fees faaw mu jël plus de 1 mois mais lu tax ñu bëgg a précipiter dem ci gàmmu gii c'est parce que gàmmu ci la Sénégalais yi di nekk ci li nga xam ne si mooy ay festivités ñii dem ci gàmmu yi fii ñii dem fee ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu kaaraange ak saytu kii nit ñi sax dañuy nekk ci tali bi war a veiller ci sécurité routière bi wala ñiy dem gàmmu ji sax wala ñiy nekk ci yeneen ak yeneen ba duñ tal ñi nekk ci géej gi donc c'est le bon moment pour yéeg ci géej gi dem et ils ont beaucoup de chance dem ba génn les côtes sénégalaises te kenn du leen gis waaye comme ni ma ko waxoon à l'entame de mes propos liñ nar a daj buñ xasee dee ci géej gi wallaay Achim mu dajee 1/4 ba ñii duñ génn Sénégal gaal yi duñ départ li tax nag moom mu araftu woote insister message sonn ci lool c'est parce que son petit frère dafa bëggoon dugg ci gaal yooyu convaincre nañ ko nag bam na day toog mais rien n'est sûr pour calmer wax ji pour rassurer seen waa kër pour dalal seen xel mën naa nekk mu ne ok d'accord dematu ko bañ na suba la gaal yi dem mu ne dem ca kaw ne ñoom yéeg dem mais li ci gën a doy waar information bi mu ci gën a joxe te ça mu nekk information bi nga xam moom mooy éclairer le plus mooy que ne daf ma waatal ni ñoom bi ñuy dem dañoo liggéey ak police bu Bargny ñenn ay policiers lañu liggéeyal maanaam seen gaal gi teer le 25 octobre 2023 dama duma la ko nëbb bi ñuy dem ñu nekk ay policiers ñoo liggéey ci gaal yi mais gars yi ñu ñëwaat tuuti réflexion ci xel
tamit. Je pense que c'est pourquoi même gaal yi di jël beaucoup plus de temps tëgg bi di jël ay 1 mois ci 2 mois mais gaal yi xam ngeen ne ñi yëg ci gaal yëpp dañuy am gilet de sauvetage et je pense que benn nit warul mën a dem fenn ñaari gaal par exemple bu jet gaal war a def 200 personnes ça va faire 400 personnes benn nit moo war a dem jëli 400 gilets de sauvetage xaw ma ñuy defar gilet wala ñu koy octroyer les personnes mais 400 gilets de sauvetage fu mu génn trace am na fa mën naa am nag il procède de manière intelligente mën na nekk ne ces gens-là ils procèdent de manière intelligente bañ a jëlandoo gilet yi benn yoon wala jël ko 10 jours bu ne nga jël 2 wala juste 2 jours yu ne nga jël 10 voilà cas beneen bi mooy ñuy liggéey ak ñi nga xam ne ñooy defar gilet de sauvetage wala ñu leen koy octroyer doy na waar daay li wér te wóor mooy kii ñu jox information bii il s'inquiète trop pour son frère il s'inquiète trop pour les populations de Bargny te il m'a juré que ne gaal gi teer le 23 octobre 2023 ay mool képp ci nekkoon képp ku dooraat taxawalaat gaal Bargny amoo ay capitaine ay nit yu wóor yu ko mën a yóbbu ba mu yegg Espagne koo fa jël danga koo jëli feneen fay ko mais du waa Bargny moom donc may lancer wàlle message yéen ñi nga xam ne yéen a nar a dugg ci gaal yooyu Bargny géej ay personnel yu qualifié ci gaal xam gaal ay capitaine yu wóor yu leen mën a yóbbu ba Espagne amu fa bu ñu leen ko waxee dañ leen di nax dañuy kolo bu am ñu leen yóbbu ñuy wax it ñi nga xam ne si ñoom lañ jox liggéey ñu fas yéene doubler wala bon tripler les efforts yi ñu doon def pour arrêter gaal yi vraiment ça vaut la peine de faire une enquête avant que gàmm du jot parce que ñaari gaal yi li wér te wóor mooy gàmm dinañ départ moo xam avant gàmm la moo xam juste après gàmm wala sax jour gàmm mais lépp pare na te ki ñuy jox information bi mool la dëkkoon ca Bargny xam lépp lu fay xew te ñoom it ñi nga xam ne ñooy dëgg gaal yi fii dañ leen di laaj ay conseillers ñu géej gi demee nu Espagne def donc drame bii xew ci Mbour tax na mu ragal xam ne ay mbokkam doo nga nar a yëg ci gaal gi ay rakkam mën nañoo yëg ci gaal gi ak ñu mu xam tax mu alerter le gouvernement sénégalais monsieur le président monsieur le premier ministre gaal gi bu déparé bu fekkee ne message bii may def jot ngeen ci bu gaal gi ñaari gaal yi buñ déparé am ngeen ci part de responsabilité assalaamu aleykum wa rahmatullah